mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaan mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaan. asalaamaaleykum mbokki internet yi di leen nuyu bu baax di leen ziar di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info du nuyu kilifa diine ak kilifa aada yëpp du nuyu suma sëriñ notre responsable moral bi daaytu Moustarchidine wal Moustarchidaat muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy di nuyu kilifa diine yëpp. tey nag ñu ngi fii si Maris actualité oblige kon ni ma koy waxee rek ñu yow seet si ki nga xamante ni moom mooy Makan Mbengue le promoteur ñu fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moom mooy actualité bi Sa Thiès Reug Reug ak combat bi nga xamante ni instant bi bien vrai que ni amagul date mais combat Modou Lo ak ki nga xamante ni moom mooy Boy Niang mu jur ay polémique nag yu bëree bari Sa Thiès Reug Reug bi tamit pareillement waxoon na ma ko nag benn jour xam naa dinaa ko vaar ndax am na lu ma waxoon ci combat boobu noonu te fii lañ ko jëlee woon dañ koy bàyyi nag mu nuyoo ñu dugg si waxtaan bi Makan maa ngi leen. Fatma maa ngi lay fay di la ziar xale bu màgg comme noonu nga ma nuyoo ñu jàpp ni màgg nga rek gars yi Fatma nee na màgg na kon boog wasalaam di nuyu waa askanu lamb yëpp di nuyu waa Gaston Production di nuyu waa Kewel mais ana Fallou sonal ma ci. mais del ma ko nuyu del ma ko ziyaaral bu baax donc di nuyu ñëpp ñëpp ñuy seetaan ñu jëm ci bés bu mag comme ni nga ko waxee ñu nar ko neexal comme ni ñu yàgg neexale yeneen bési rek su ko bii rawul incha allah. waxoon nga ma ko ci Sa Thiès Reug Reug nga ni ma di ngeen gis loolu musul gis nga ni ma sax moom sax mooy dàq Boy Niang ak ki nga xamante ni moom mooy Balla Gaye ba nga may wax loolu noonu fan nga ko tegoon. ba may wax loolu dama xam ne que ñaar ñi dañu war a prouver combat bii nii ku ci daan am na fu mu la yóbbu fu sori da ngay bokk directement dans la cour des grands te bee dañu nekk la cour des grands ba pare bii nag mooy dugal ñaar ñii dans la cour des grands moo tax combat bi graaw te kenn warul erreur muy Sa Thiès muy Reug Reug noo def kenn moom dina daanu donc ku daanu nag dañ koy encourager rek te xam ni que yàllaa ko dogal mais kii nar a daan nag na xam ni que yegg na ba pare donc ñu xam loolu àddina xam loolu ñiy seetaan làmb xam loolu ñi bëgg làmb xam loolu xam nañ ni que combat bi c'est le meilleur combat de l'année loolu moom képp ku bëgg làmb ak kuy seetaan làmb xam na ko tax mi ngi xaar la 5 pour confirmation incha allah. ñu gis ni combat bi dafa jaay boppam ndax gis nañ ni su ma juumul sortie yi bariwul Sa Thiès Reug Reug yéen a ko bëggee woon noonu parce que même sortie bu bariwul ñoom ñaar liñ daje bariwul mais gis nañ ni ba tey ampleur bi instant bi Sa Thiès Reug Reug lan moo tax loolu noonu. parce que combat bi ñi ko bëggoon ñoo bëri avant combat bi di taxaw coow li déjà commencé woon na bi combat bi taxawee nag coow li gën a yokk donc soo xoolee li ñu def Sorano keroog foofu la bal bi taxee puusante yi affaire bi nag neexaay bi fa la commencé gars yi naan bii nag mooy combat bi bon xaar nañ 1 an quelques jours moo ci des suba ñu jëm ci open press yi ñoom ñaar ku ci nekk kii Caaroy kii Géejawaay open press yi ci ngay gis niveau lamb bi fu mu toll suba di nga gis beneen affaire le 5 nag incha allah ñaari mbëri ñëw bu arbitre bi sifflé dina doy waar man de du ma ci wax ku ci far c'est parce que dangaa nekk côté Reug Reug nga ni sa mbërëy daan wala nga nekk côté Sa Thiès nga ni sa mbërëy daan waaye ki xam làmb dëgg ta farul mënu cee pronostic boo xamante ne day jox favori kenn combat bi amul pronostic amul favori ñoom ñaar ñëpp a yam 50-50 donc amateurs yi xam nañ loolu moo tax ñu yàkkamti combat bi su boobaa moom incha allah di ngeen gis lu ngeen mës a gis comme ni ma ko waxee woon rek. ñu gis ni sa dernière face to face bi dafa jur nag polémique ñu ne Makan moo ko tey parce que une semaine de combat nga war a bàyyi mbër yi nekk seen bopp nga ceeñ ci gaa yi génnee ñaari mbër yi te Makan sax ba muy def sax face to face bi xamoon na ni ñaari mbër yi duñ toog mais benn stratégie dafa am lu mu bëggoon te lu mu bëggoon réussir na ci dafa waroon bëggoon a créer embouteillage te réussir na ci.
non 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 xaaral nag yow la ngay ruube non face to face bi bëggoon naa mu am lii jot am nii nañ newe ndogalu yàlla la rek yàlla moo ko tudd loon moo tax amul parce que li ñu waroon def yëpp pour face to face bi am def nañ ko sécurité amoon na CNG ñëwoon na defoon nañ amoon na def nañ lépp lu ñu waroon def décoré woon nañ fi ñu ko waroon defee affaire u xëppante saafara moo yàq face to face bi damay jàpp ni rek communication bi ñu doon xaar amul waaye am na beneen type de communication bi mooy lan nit ñi xaar nañ ko ñaari mbër yi nappante nañ avant ñuy toog nappante bi jaarle ko ci ay xëppante saafara ak affaire yooyu ki daw nii affaire yooyu donc loolu beneen type de communication la du nuñ ko bëggee wuñ ko noonu mais yàllaa ñu ko indil tegal ñu ko sur le plat donc dañ koy nongu rek waaw. mais après yow amoo ci benn ki nga xamante ni tey bu démb doon tey dina jël ay matukaay yoo xamante ni ak nu mu mënti demee parce que nee nañ ci li xam nga ñun moom dañu topp action gis nañu rëg moo njëkk a dem rëg-rëg ba mu demee est-ce que ak manager bi da ngeen cee waxtaan si sa consentement la wala ndax dégg nañ tamit Sa Thiès def na sorti rëg-rëg def na sorti ba ci manager yi sax makan ñoom it dañ ciy bëriwaale père Babou dégg nga. combat bu neex a ngi noonu père Balla ak Babou boobu combat bu neex a ngi noonu. combat bu neex a ngi noonu suñu mënoon sëgg sax avant rëg-rëg Sa Thiès bi mu nekk avant gu ñu def ko spécial dina baax ndax combat bu neex a ngi noonu. donc boobu bof combat kii la dañuy wax ni que combat oral la donc day gën a yokk degré bi ak cafka làmb ji ndax ku ci nekk da ngay protéger sa mbër et c'est très normal. C'est très normal ñu protéger seen mbër rëg-rëg bon bu mu demee pour sécurité boppam la parce que gis nañu que saafara yee ngi naaw ak affaire yooyu te su toogoon mënoon naa mujjee neneen on sait jamais heureusement que ñun jëloon nañu suñu matuwaay yëpp police mi ngi fi woon au passage ñu leen di saluer parce que sans la police moom xam nga ni que face à face du am combat du am dara du am donc dañ leen di féliciter encore une fois di ci nuyuwaale commandant Ndaw commandant Thioune ak waa CNG face à face yi nag man ci sama xalaat CNG ci wàllu boppam war na léegi commencé jël beneen matuwaay ban matuwaay lay doon mooy ñu commencé tere ay saafara ci ay face à face c'est pas beau du image bu rafet ñuy sànnante pour jaay benn produit parce que sponsor yi dañuy toog kilifa yi toog ñi toog seen kër di xaar face à face bi di xaar jàkkaarloo bi même yéen sax seen déplacement ñëw télé yi tamit aussi ku ci nekk def nga ci ay frais production bi tamit ñëw moom tam à son tour yenn déplacement yi yëpp lépp loo gis frais la donc pour ñu def loolu mu tourné noonu dañ koy mettitlu di ci massawu ñi ci jot a def frais te amuñu ci lu ñu bëgg d'un côté mais d'un autre côté am nañ luñ ci bëgg mooy lan combat bi nuñ ko bëggee woon mu jaayu gën na jaayu parce que jaay woon na ba pare ci Sorano bi ba pare ñu ñëwaat fii lu mel ni am donc xam naa ni amateurs yi ñu ngi koy xaar façon boo xamante ni depuis démb gars yi ngi woote di laaj ci billet yi mu nekk drapeau nag Yankuba Diattara ñi ko ciy xaar avec une très forte délégation moom xam naa ni bësam moom du ko tuuteel ndax moom tuutiwul lu toll ni ministère des sports ba pare nekk responsable politique Thiès xam naa ni waa Thiès moom waaw kenn du fa des ndax dina ñëw supporter seen waxuma sax mbër mi mais dina ñëw supporter seen ministre seen responsable politique muy nit ku baax moo tax ñu tuddee ko làmb ji di def dara ci sport xam naa le 5 nag mooy doon deuxième ndamam incha allah. mais ci côté kii bi disposition bi ndax gis nañ ni ñaari mbër yi kii Caaroy kii Géejawaay mais lan la ñuy xaar ci Makan parce que keroog sax face à face ñu ngi naan bu doon suñu papa ñu koy nuyu au passage guerrier bi ñoom bu doon Père Gaston moom affaire bi ak lu mënti xew moom day kii mais Makan moom Makan dafa kii ay Makan c'est que dafa sedd quoi dafa sedd moomu jik xam nga ne loolu la jik rek na nga kiiwee noonu am Père Gas moom xadar bee ko jik waaw moom la jik
waaye man bii bi moom a jikk ku nekk na def bu mu jikk rek. ci côté kii bi billet yi nan lay demee ak côté sécurité bi tamit billet yi nan lay demee ci côté loge beeg yooyu. bon billet yi xam naa à partir de demain dinañ ko commencé jaay donc tribune vert ak tribune jaune mooy 3000 francs yomb na de waaw tooñu ma kenn kon nag rien que pour bégal amateurs yi tamit ñu def tribune rouge 6000 francs annexe 10 000 loge 25 000 incha allah defe naa waaw loolu mooy prix kase yomb na te 1xBet ñëw rek mayee ko en direct. waaw su ma sañoon nag jigéen ñëpp suñu ñëw duñu fay su ma sañoon nag laa wax mais xam nga rek comme lu ñu war a teg ci yoon la rek nañ ko teg ci yoon rek incha allah. beneen bi mooy li gars yëpp nag di laaj mooy makan yaa fi def lu kenn defut ñaari mbër nga bëgg leen a defal ñoom ñaar benn face to face loolu dañ koo signé wala ñoom ñaar ñoo defee nu doon parce que loolu mi ngi fi soog a xam benn combat bu mag benn face to face. na ñaar bi moo doon deuxième bi. bii doon nekkoon troisième bi. benn open press damaa ju. open press ngay wax ok waaw xam nga combat bi fu mu toll la. combat bi fu mu toll la te léegi xam naa ni ku ci mel ni yéen léegi am ngeen moyen. voilà donc mën nga yóbbu benn caaro yóbbu benn dañu toll foofu. dégg naa ay duplex lépp ci am maa ngi ko bay exactement donc ñi toog sax seen kër dinañ ko mën a seetaan mais en duplex jaru ñuy dem caaro yi fee kee dem kii fee supporters yi nag ñoom mën nañ dem supporteru rëg-rëg dinañ fees caaro yi ça c'est sûr supporteru Sa Thiès dinañ fees Géejawaay non dinañ fees dina doon lu garaaw donc plaisir bi mooy ñi nekk diaspora du ñu toog benn jour wala du ñu toog plutôt ñaari jour pour seetaan face to face donc benn face to face bi dinañ ko mën a seetaan benn jour ñun nar ko démarrer sûrement kii dana ñëw 17h kay ñëw 17h ñu organiser ko ba nga xam ni que ku toog sa kër di nga ko mën a seetaan ba pare di nga mën a gis lu la neex waaw dana am ñoo xamante ne sax bëgg nañ def 3e plateau di ci commentaire en même temps donc yéen la presse yéen a ko moom yéen télé yi yéen a ko moom donc profité leen bañ nañ ba open presse lañ ko tuddee donc lu ngeen ci deful rek ci yéen la. Mbërgale yaay su guddee fooy fanaan mbërgale yaay mbërgale yaay su guddee fooy fanaan